asalaamaaleykum mbokki Thiès ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey nag li waral jotaay bi mooy première édition du tournoi de la fraternité kii di suñu frère Mbaye Papa ji initié ko tey nag ñu defal li nga xam ne moo di tirage au sort bi di leen fàttali ni rek ba tey équipe bi mi ngi toll ci ñeent ñi war a jongante ci boobule tournoi ñi ci njëkk bokk nekk ci artiste comédien yi de Thiès ñoom ñàkk dafa mel ni dañoo daw te dara xewagul ñeneen ñi le groupe bien de Thiès kii di Habib mooy seen représentant xam naa dinañ ko bàyyi mu nuyoo ak waa Thiès ñi koy seetaan am na tamit les câbles distributeurs de Thiès kii di Djibi Ngom jiite leen moom tamit mu féetee suñu gauche ci kanam dinañ ko bàyyi mu nuyoo ak mbokki Thiès wax tamit initiative bi nan la ko gisee. ba tey rek ci suñu waat ñi ngi am ki nga xam ne moom moo jiite amicale des télévisions locales de Thiès di Ousmane Sow moom tamit dinañ ko bàyyi mu présenté wu xam naa moom rek la ñuy jox kàddu gi mu nuyoog ñi nga xam ne mooy mbokk Thiès yi Ousmane ñi ngi lay nuyu. ñi ngi lay fay di nuyu mbokk téléspectateur Thiès ci yëpp vraiment di ab contentement aussi plateau bi. suñu adversaire yi. loolu moom vraiment dafa am solo. nga nekk adversaire na bien mu nekk sa wet. voilà très bien mu nekk sama wet maa ngi naan sànq rek ñoom lañ ñu war a jox. xam nga moom câble distributeur ñoom joué woon ak suñu équipe B bi. ak suñu équipe B bi léegi naa ñoom ñu gagné leen 4-2. xam nga loolu aussi tey bu ñu ñëwee ñu war a bokk ci benn 3 ñun ak ñoom aussi. xam nga ñoom mën nañ foog ni équipe ba ñu gagné woon mooy ñëwaat. fekk du boobu. may profité rek mën na am muy du wax ni rek dama fi ñëw représenté ATEL mooy association des télévisions locales de Thiès nga xam ni seen coordonnateur mooy Pape Thioune tey ma ñëw ci turam ñu jox ma honneur boobu ma représenté leen fii mais nag di wax ne rek kontaan naa aussi daal ni ñu adversaires yi tey ni ñu ni ñu taxawee nii. nan nga gisee initiative bi. initiative bi xam nga ñun dañu xaw am chance ñu nekk ci métier sport bi parce que suñu domaine lañ ñu fekk ci xam nga lii du ay jàng. du ay yéeg ci ay porte lampe di monter defar suñu domaine ñun la ñu fekk ci ñun sportif yi kon xam nga daanaka dafa mel ni ñu jël nañ ko ba pare mais xam nga sport li ñu ciy wax rek comme ni ñu ko waxee dafa rafet sport moom bu mënul boole moom je crois que amul solo te suñu frère Mbaye Papa ji initiative bi mu def pour une première dafa am solo li mu def daal mën nañu wax ni comme corpo lañ ko mën a tuddee parce que day tax société yi fi nekk ak entreprise yi gën a dem lente gën a xamante kon initiative bi moom vraiment dañu bëgg sax première édition bu jeexee mën na song deuxième édition bi sax yokk équipe bi à 8 comme ça pour gars yi mën a gën rek di xamante suñu biir initiative daal vraiment ñu wax rek nañ ko topp. Ousmane ñu lay jaajëfal bu baax dañuy jox kàddu gi rek ki nga xam ne moo di Habib Sarr moom moo représenté Nabien yi Habib ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokki Thiès. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah ñu dellu leen nuyu bu baax di leen ziar yéen ñëpp macha allah. di kontaan ci initiative bi nga xamante ni Mbaye Papa ji def na ko nga xamante ni dana boole ñun ñëpp ñu mën di gën di xamante macha allah comme ni ko sama adversaire waxee moom moo ñuy tëkk waaye defe naa ni Mbaye Papa ji moom xam na li xew. mel ni nab yee jàng la ñu gën a mëne wala. ñun waaw jàng leen ñun ñëpp xamee mën nañ ko lool waaye nag fii ci course bi ñin fi indil problème bari na dama leen jox ñuy tiita ñuy wax rek ni ñoom daal ku yóbbu daal na nga waaj. nga waajal sa bopp. waaw Nabien yi moom yàlla dogal na seen waar moom danañ ko bàyyi ba nu xam ne bàyyi nañ ko. waaw nan nga gisee première édition tournoi de la fraternité bi nga xam ne Mbaye Papa ji moo ko organisé moo ko initié. waaw macha allah xanaa bëgg ci moom kontaan ci di ko wax di ko encouragé ndax lu am solo la ndax defe naa ne ñun ñëpp daan nañ rombante mais xame bi demewul noonu mais koo taseel ci terrain bi nga xam ne kii yéen a bokk dëkk bi ci lii lay yëngu ñi ci mel ni ñoom. ñi nga xam te ñu yëngu ci wàllu télé yi ni mel nga xam leen ñu xam la dana am solo ñi yëngu ci wàllu réseau yi nga xam leen ñu xam la dana am solo comédien yi nga xam leen ñu xam la dana am solo parce que ñoo bokk dëkk bi kon Mbaye Papa ji bu defee lii dana tax ñun ñëpp ku ci nekk boo amee looy bëgg da nga jure dem sa morom ma koy def ne ko nangam laa bëgg mu la ci taxaw waaye nag ñoom ñëpp nag nen waaj ñëwee du yomb ci ñoom danañ leen caw ba nga xam ne caw ndeen leen incha allah. wax lu nga xam ne solo waaye ba tey rek damay dem ci sama gauche fekk ji ki nga xam ne moo di
moom mu teew distributeur de Thiès yi li ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoog mbokki Thiès. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp aussi maa ngi nuyu waa plateau bi di nuyu sama adversaire yi aussi di jaajëfal ñu fi nekk ñëpp particulièrement di nuyu suñu président Amel Sonko di nuyu suñu président El Hadj Wade moom mi nga xam ne moom moo ñu yor fii ci au niveau Thiès Est donc di jaajëfal gars yëpp. voilà ñu lay wax nan nga gisee initiative bi mu nekk première édition ki nga xam ne moo di Mbaye Papa ji initié ko muy tournoi de la fraternité. waaw vraiment tournoi bi moom bu ñu ko wax lu di ci sant Mbaye Papa ji bu parce que non seulement da nga xam ne dafay réunir mbooloo comme ni ko gars yi waxee léegi football moo mën a boole mais du yàq kon tey jii ku mën football ak ku mën a football bu ñu nekkee terrain xamoo ku mën li ngeen di xam mooy na ngeen foofu bu ngeen paree kafre ku ci nekk dem parce que initiative bi dafa nekk loo xamante ni non seulement day réunir gars yi comme ni ñu koy waxee régional bi ak nga xamante ni mooy borom presse bi bu tax pour fii gëm naa ne image du jàll caméra du jàll ki nga xamante ni mooy micro bi jàll comme joxe nabiyen yi ñoom aussi buñ daggee suñu fil du dem kon ñun ñooy source générale bi nañu bàyyi xel. mu mel ni daal sport bi dafa dajale ñëpp dajale câbleur yi ndax kenn mënta dem bàyyi sa moroom dajale ñi nga xam ne ñooy liggéey également ci télé bi mais ñi nga xam ne ñooy waykat yeeg ak artiste comédien yi ba tey rek di leen fàttali ni que édition bi mooy première édition bi di leen wax ni que CNEPS lay amee te mi ngi tàmbali le 28 août ci lay démarrer ci jouer li nga xam ne moo di demi-finale yi dina am match aller mais également dina am li nga xam ne moo di match retour grande finale bi nag dina am après Magal de Touba ci lañ koy def voilà dañuy dem rek ci li nga xam ne moo di tirage au sort bi avant loolu dañuy présenter équipe bi mais ki nga xam ne moo di Wadji Pape moom mooy ñëw def li nga xam ne moo di tirage bi voilà ñu gisandoo ko ñun ñëpp Nabien de Thiès. waaw Nabien ñoo nekk noonu. voilà ci njiital Serigne Lamine Tidiane. voilà ak ñoom Oustaz Taha ak ñoom Imam Xaar ak ñoom Mar gaa yëpp. bi nag ñu gisee mooy artiste comédien de Thiès artiste comédien de Thiès. voilà ñu jàll ci équipe bi ñuy ñooy Cablo distributeur de Thiès Cablo distributeur de Thiès mooy troisième équipe bi te dañuy jàll ci waa Atel de Thiès ñuy ñoo yor bi voilà fii ci Thiès dina am nag match première heure ak également match deuxième heure match première heure bi mais également match deuxième heure dañuy woo ki nga xam ne rek moo di Wadji Pape mu ñëw def li nga xam ne moo di tirage bi Wadji Pape mu ngi ñëw ñu lemandoo li nga xam ne moo di équipe yi ñu def tirage bi man nga ñëw nii ci sama wet. benn ak yow daf may neex ndax vraiment mu ngoog am na solo. léegi tamit match 1 ak match 2 voilà. en tout cas xam naa ni tournoi bu neex nga war a am foofu. tournoi bu neex la parce que Nabien jàngkat yi rek bu desee ak. xam naa ne jàngkat yi pour ñu jàng mu leer borom fil yi ñooy takk seen fil. loolu dafa leer léegi nag yëngalal li nga xam ne moo di. ma mel ni koy wayal rek. waaw yëngalal rek. dama nekk ne. dama gis ñuy yëngal. ndaxate bis dina ñëw man may yëngal. léegi dana la xam. waaw ak ci yëkkatil benn ñu xool. jël naa benn ma bàyyi la nga tàkkal ni. Cablo distributeur de Thiès. moo nekk. daa mel ni borom fil yi la de. waaw Cablo distributeur de Thiès. voilà ñu teg ko nii. nga xool ñu nga xoolal ban match la war a joué soit match 1 wala 2. man kuy yëngalaat rek. yëngalaatal rek. match 2. match 2. léegi nag ñoom kan la ñu war a taseel. Cablo distributeur yi kan la ñu war a maas. waaw. dama yëngalaat. ñoom ñi ngi taseel artiste comédien de Thiès.
mi ngi nii ñi nga xam ne ñoo di réseau câble distributeur de Thiès ñoom ñooy tase ak artiste comédien de Thiès match 2 voilà ñu dem ci beneen jongante bi. ñoom ñaar a fi des. comme ñu doon tëkkoon seen biir daal. voilà Atel de Thiès yi mooy ni mu tudd sax télé locale yi moo nekk nii Atel de Thiès kan la war a jonganteel. xam naa ni moom fii la jëm ci première heure. waaw match numéro 1 mi ngi nii match bu njëkk moom la war a jouer. mais nday problème nar naa am de. ah loolu nga gis. parce que télé locale yi. ñooy tasante ak nabien yi. nabien de Thiès nabien yi. ne leen su ngeen ñu gañee dootul leen teg. voilà te sànq ba léegi ñu ngi tëkkoonte. waaw xam nga cas bu garaaw ngay am foofu. parce que comédiens yi ak câbleurs yi. waaw mii nañu tamit câbleurs yi àtt nañoo maas comédiens yi. comédiens yi dafa def seen i comédie su ko defee ñu xool. nabien yi ak ñu yor télé locale yi. ñoom xam naa ne seen match du mën a yomb. du yomb parce que santas daf ciy feeñ. nag yéen dañoo ay ci ay xom. te tëkku bi commencé na fii ci kii bi. mi ngi noonu mi ngi noonu. waa ji Pape ñu koy jaajëfal bu baax xam naa ci kanam moom di ngeen ko am ci émission am di leen fàttali rek ñi war a tase ci première édition du tournoi de la fraternité première match bi nag Nabien de Thiès ñoom ñooy jonganteel ak Atel de Thiès maanaam ñi nga xam ne ñoo yor télé locale yi ñoom ñooy premier match bi deuxième match bi nag mi ngi dox ci diggante câble distributeur de Thiès ak artiste comédien de Thiès di leen fàttali rek tournoi bi bii mooy première édition bi mu nekk tournoi de la fraternité ñu def ko pour boole dajale ñëpp ñi nga xam ne rek ñi ngi fii di Thiès fépp ak métier boo mënti yëngu ñu boole leen dajale leen ngir jàmm ngir nit ñi xamante seen biir nit ñi saafonte seen biir bi nag nekk première édition bi comme ni ma leen ko waxee rek day am match aller mais également day am match retour dimanche le 28 ci lay commencé fële ci terrain Seneps kii di initiateur bi nag di Mbaye Papa Ji grande finale bi nag dina am après Magal de Touba ci ngeen di am grande finale bi mais dañuy woo tamit initiateur bi moom tamit dina ñëw ci plateau bi wax ak ñun projet bi nan la def ba xalaat li ni mel voilà ak ambition yim ci am xam naa Mbaye Papa Ji rek bu dee mi ngi fi mu dugg si waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di waa Thiès. te ak télé yi sànq télé locale yi sànq ba léegi yéen a ngi tëkkoonte mu mel ni match bi du yomb. waaw moom de daanaka moom gañ nañu moom ba pare waaye nag bu nu nekk ca terrain ba dana xam ni ñun moom mën nañ te danañ ko wan. mënoo leen way rek. déedéet ñun nabien yi moom. ay oustaz rek ñun moom ay oustaz leen rek. mais oustaz Taaxa valeur la. Lamine Sow nga dañu ma oustaz Taaxa du football ci ñun lay football ma ne ko Lamine da ngeen commencé tiit xanaa wala lu xew waaye loolu yëpp day wane ni rek di commencé tànn say jour commencé tànn say ñoom imam Xaar Fall ñoom imam Mor ñoom Cheikh dañu xaroon a teew waaye am ngànt tax ma ñëw teewal ko dalaa ñoom ngeen waaj. Ousmane mu mel ni du yomb. xam nga ñoom mënoon na rek présentateur yi mais xam nga imam gi rek sax ñu bëri nga football ak imam àndul di ci rax ju ci bokkul imam mënoon na dindi mbubu imam rek wax présentateur yi parce que ñoom ñëpp comme dañuy présenter rek xam naa moom la ñuy naxee mais nag loolu moom du problème mais nag ci dolli rek mooy xam nga tournoi bi dafa am tur tournoi de la fraternité la tudd kon ñu jàpp ni bu si carton rouge amee wala match bu yeggul rek kon faussé nañ li nga xam ne moom mooy initiative bi moom tournoi bi mu tudd léegi bu fekkente ni dafa wuyu tur bi dina jàmm dana mais fekkente ni tournoi ñun ñëpp ñu jàpp ni bu ñu si rouge benn joueur mooy initiative moom yàqu na comme nga xam ne mooy initiateur bi da koo def pour ñu xamante pour ñu dajaloo kon war nañoo football sax arbitrer suñu bopp fekkente nii rek di initiative moom am na kon daal ñu xam ne daal que ni match yi daal nañ ko def si jàmm ak salaam nga xam ne parce que am na ñeneen ñu fi nekk dañoo tànn ñu parce que booy seet 4 équipes mu génnee ko Thiès si entreprise ni ñu fi toll société ni ñu fi toll kon ñun nañ wane ni mérite boobu ñu am nañ lu ñu xool tànn ñu mérité nañ ko pour daal ñu wane fa li nga xam ne ñiy seetaan ñëpp dañuy xam ne tournoi bi ñëpp dinañ sawar a ñëw daal mais ngeen préparé rek xam ni du yomb daal waaw ji ñu lay jaajëfal bu baax dañuy jox kàddu tamit ki nga xam ne moo di Jili yow dafa mel ni sa adversaire yi dañoo daw te dara xewagul. waaw sama adversaire mystiquement lañ xam naa moo tax ñëw ñu.
mooy artiste comédien yi. comme ñoom ñoo fi nekk askan wi pour gars yi di kontaan. xam naa sûrement ñu ngi ci tournage bi dañu leen di comprendre mais affaire daal lañ bëgg l'essentiel que ni mooy comme ni ko suñu kilifa gi waxee rek ñu xam ni caaxaan taxuñoo jug dañu ànd war a nekk booloo war a nekk benn xaacandoo dóorandoo. ni ñu choisir équipe bi yëpp jël ci carte mu nekk ñun ñuy war a joué war a jógoon suñu biir kon nañoo xam ne mbir mi foo la ak kaf ak rey. violence nag woote wuñu ko ci parce que jàmm lañ ci woote parce que daa war a wuyu turam daal. voilà ñu koy jaajëfal bu baax comme ni ñu leen ko waxee sànq rek dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne moo di initiateur bi di Mbaye Papa Dji mu wax ak waa Thiès expliquer leen édition bi expliquer leen carrément lu tax tournoi de la fraternité ak lu tax mu initier ko lan la ci jublu Mbaye Papa Dji ñu ngi lay nuyu. voilà Ndeesu maa ngi lay fay bu baax di la féliciter encore une fois ci présentation bi di wax ni lépp jaar na yoon. peut-être mën naa wax ni li ma waroon wax yëpp wax nga ko et puis nga wax ko ni nga ko war a waxee te ko ci yoon c'est normal parce que liñ naan woo naar ci guuxum soow ci domaine am lañ ko fekk. mu nekk Thiès également di liggéey mu tàj. moo tax man ak moom am na yu bëree bëri yu ñu lié moo tax bi ma ko waxee li dafa bàyyi lépp ñëw fekkee ko alors di nuyu ñi nga xamante ne ñoom la ñu fekk ci plateau bi muy Ousmane Sow représentant de l'amicale des télévisions locales de Thiès di nuyu également Serigne Abi Sarr nga xamante ne ñun dañ ko sopp lool yàlla seede na ko yàgg na ñëw ci kër gi di bigal téléspectateurs yi mu teewal fii le groupe des Nabiens de Thiès ñi nuyu également sunu grand Djibi Ngom moom aussi mu teewal fii les câbles distributeurs de Thiès déjà image bi rek am na lu mu mën a wax c'est vrai que les artistes comédiens de Thiès waroon nañ fi ñëw puisque ñoxo bàyyi ma fi waroon ñëw wala maar mais ñoom ku ne xam ne ni waxtu bi dañu nekk ci ay tournage raison pour laquelle donc waxtu bi xoj leen mu am coïncidence ak li ñuy def donc moo tax ñu ni leen donc dañu leen bàyyi ñu concentré wu ci yooyu mais ñoom aussi tamit moom engagé nañ ci tournoi bi la ñu bokk alors comme ni nga ko waxee la première édition du tournoi de la fraternité donc daanaka wax nga lépp Ousmane wax na ko léegi initiative bi li ko waral mooy que ni sport ku ko xam ne day boole te je pense bien que ñun ñi fi wax ñëpp équipe yi nga fi tudd yëpp kenn mënul dem bàyyi sa morom parce que tey jii ñun ñëpp yaakaar naa ne bu ñu weetee stressé wu artistes comédiens yi ñoom ñoo ñuy bégal c'est des anti-stress donc dañoo am njëriñ am solo ci société bi Nabiens yi kenn du am sa tàkkusaan wala nga am sa gàmm wala nga am sa conférence te woo leen c'est impossible loolu mënul nekk du côté des câbles distributeurs bu ñu demee bay seetaan comédiens yi wala ñu seetaan Nabiens yi wala ñuy seetaan taskatu xibaar boo xam ngay yëngu ci télévision locale c'est grâce à ñoom kon ñi amuñu seen fay loolu moo tax ñu initier ko ngir mën a saafante di demlante ak a diklante xamante loolu moo waral sabab bi ndaxte yàgg nañ di jouer suñu biir des matchs amicaux donc ñu ne pourquoi pas ñu teg benn trophée daal di jongante affaire bi neex ñu xamante mu lu bëree bëri mën na ci juddu parce que opportunité rek moo ci nekk pour tout un chacun war ko mën a saisir alors loolu moo nekk initiative bi di wax nat donc ñu ngi ciy invité Thiès waa yëpp comme ni nga ko waxee donc dina ñëw ci système compétition bi mais di fàttali rek ni tournoi bi le 28 prochain lay commencé muy dimanche bii ñu dëgmal au terrain du SNERS donc foofu lañu koy amale donc système compétition bi donc ni ñu koy amalee moo di ne dimanche dinañu am ñaari jongante bi ci njëkk mooy première demi-finale bi yow yaa ko wax léegi war a dox ci diggante les artistes comédiens de Thiès ak les câbles distributeurs donc defe naa ni boobu mooy deuxième heure bi su ma juumul boobu nga génnee boobu mais ci première heure bi ATEL association des télévisions locales de Thiès war ci jàkkaarloog ak Nabiens yi donc li ñu ciy wax rek moo di ne système bi ni muy demee mooy par exemple artistes comédiens yi bu ñu jouer câble distributeurs yi retenez que artistes comédiens yi ñoom ñoo njëkk a génn sànq ci tirage bi kon ñoom ñooy recevoir match bi ni ñëw maintenant ñoom ñooy dalal câble yi mais di leen wax ni équipe visiteur bi ki nga xamante ne dañu ko dalal benn bii bu mu dugal ci camp équipe bi recevoir 2 buts lay compter c'est-à-dire li ma ci bëgg expliquer mooy bu fekkee ne artistes comédiens yi ak câble distributeurs yi dañoo témboo benn ak benn 1-1 la ñu def c'est vrai que artistes yi ñoo daje ñoo dalal ñu ñëw ci match retour bi ñu témboo 0-0 dans ce cas câble distributeurs yi ñoom ñooy qualifié ndaxte ale ba bi ñu leen dalalee dañu dugaloon benn but c'est valable ci beneen match bi noonu lay demee benn but boo dugal à l'extérieur bu ñu la dalalee 2 lay compter équipe visiteur bi bu ko dugalee benn lay compter donc bu ñu defee nag égalité parfaite ci lépp c'est la séance fatidique des tirs au but moo leen di départagé temps de jeu yi mi ngi toll ci fanweeri simili mi-temps bu nekk première mi-temps 30 minutes deuxième mi-temps 30 minutes donc noonu lañu ko fas yéene tëralee di wax ni équipe bu ci nekk nag balaa nga ñëw ci terrain bi dinañ xaatim benn mbir bind ci convocation bi ak détail yëpp jox la ko di wax ni nag
mën na anticiper par exemple première heure bi dimanche war a dox ci Atal ak Nabiens yi donc match boobu 17h lañ ko jàpp pile mooy coup d'envoi bi ce qui veut dire que Atal ak Nabiens yi seen convocation 16h moo ci nekk 16h30 ñu def mise en place bi 17h pile la ñu commencé 18h ñu pousse deuxième match bi ñoom convocation c'est à 17h lañ leen convoqué 17h30 ñu commencé échauffement 18h ñu commencé donc aller retour lay doon après le grand magal de Touba ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy final di ñaan yàlla yóbbuñu ci ak jàmm encore une fois di remercier ñi nga xamante ne donc ñoom ñoo engagé wu ci initiative bi parce que tamit bi ñu leen ko waxee dañ ko rafet lu ñëw bokk ko ak ñun mënuñu tamit lu dul di leen remercier Ousmane Sow Pape Thioune waa Atel ñoom Gora Thiès ñoom Pakito ñoom ñëpp ñu ngi ci ñoom Sankos damay bañ a lim te du ma matal vraiment aussi ñoom Bambali ñoom Pape Sila ñoom ñëpp vraiment du côté des Nabiens Cheikh Mar Abbas mooy seen coordonnateur aussi tamit ñu remercier ko bu baax a baax am na nag lu Habib wax loolu moom après on va régler ça ensemble pour le cas de Oustaz Taha kooku dinañ ko régler après en tout cas xam naa ne Ousmane du leen bàyyi ci loolu l'essentiel c'est Thiès qui gagne du côté des câbles distributeurs moom mi aussi daf na ci liggéey bu mucc ay booba léegi mu nekk di coordonner mbir yi pour lépp jaar yoon Ndéri Wade aussi moom la ci àndal c'est vrai que la dernière fois ñoom jot nañu jouer ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa télévision locale de Thiès yàlla def câble yi daal leen di gagné 4 buts à 2 ñi nga xamante ne ñoom ñooy artistes comédiens yi nag ñoom am nañu équipe boo xamante ne peut-être gars yi duñu leen bàyyi xel mais ñoom seen dernier match daal li ma ci mën a wax ñoom ñoo am ndam 2-0 la ñuy gagné Nabiens yi moom kenn doon leen présenté ndaxte fekk naa leen terrain champ de course ñu def match amical ak benn équipe bu 3e division ñoom ñoo leen gagné 1-0 kon loo ciy déggee mooy tournoi bi daal am na équilibre. tournoi bu nar a doy waar la doon donc noonu laay bàyyee de loolu la kàddu gi rek di jaajëfalaat téléspectateurs yi de remercier ñi nga xamante ne donc ñoom ñoo sekk liggéey voilà di ko jaajëfal moom nga xam ne moo di Mbaye Papa Dji nekk initiateur du tournoi de la fraternité bi nag nekk première édition bi di jaajëfal également ñi nga xam ne moom la ñu bokkaloon plateau bi moo di invité yi ki teewal fi le groupe des Nabiens de Thiès Habib également Djili Ngom et Ousmane Sow di leen remercier yéen ñëpp di leen jaajëfal di kontaan di leen jox dig daje le 28 fële ca Seneps ne leen nag bu ko kenn manqué na ñëpp ñëw fekkee yooyu jongante ci première édition tournoi de la fraternité jaa ngi